gàmmu gi ci at mi di 1448 hijriya di 2026 miladiya jullit ñi ci réew mi ak ci alaalamul islami monde islamique bi ay xew-xew yu doy war xew na ci gàmmu gi. ma jël ci misaal boo demee Syrie dafa am àjjuma bi jiitu gàmmu gi benn imam di wax ci gàmmu ak di ko ñaawal di ko weddi di wax ne bidaa la waa jàkka ja jóg coow la ne kur ñii lem seeni sajada sol seeni dàll dem ñibi gedd xutba ga ak julli ga ñee nekk fa di wax mu indi coow lu bare bari waaye ci réew moom ba tey benn imaam buy rafetlu gàmmu ak di ca woote di ca soññe am ñu cay weranteeg moom ba werante waa yegg ci ñooña faxe nañ ba yóbbu ko ci barab bu wéet ci ay nax ray ko rayin wu ñaaw ray ko dog bopp ba Abdurahman al Jaahid yàlla na yàlla yërëm ko boole ko ci sohadaaw yi muy jëf ju ñaaw indi coow lu bare bari ci réewi jullit yu bari tey jii bu dee sunu réew mi nag am na sax ci réew yu bare bari saa bu fani gàmmu jublu see coow li mooy gàmmu dagan naag daganut bidaa la ak du bidaa waaye ku xool sunu réew mi naka la ñuy gàmme da nga xam ne ñi wax ci àtteb gàmmu di ko baaxal ak ñi koy bonal daanaka ñëpp dañoo maase nekk ci njuumte ndax saa boo jooylee benn àtte ne baax na wala bidaa la baaxul dëgg-dëgg dangaa war a bàyyi xel ne lislaam du àtte tur waxuma nag tur wu am lu ca nekk tur wu am lum làmboo ci ay bon ak ba lislaam weddi ko gërëmut ko waaye lépp lu nit di def wutal ko aw tur lislaam bu dee àttewul tur wa jëf jëlay àtte léegi xoolal gàmmu li ñuy tuddee gàmmu ni muy xewee Sénégal bari na réew yoo xam sax ñoom xamuñ gàmmu guddi bëccëg lañ koy def ñenn ñi ay dox yi mbégte ak di way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di julli ci moom ñenn ñi dajee ci ay barab yu siiw ci yu mel noonu ñenn ñi def ay waxtaan ak di jàngale ñenn ñi joxe aw ñam ku ne ak nam koy defee moo tax sax tey jii ku bëgg a wax ci gàmmu àtte bu wér-wér du la doy nga dellu ca téere ya di wax ne boroom xam-xam sàngam nee na nangam boroom xam-xam sàngam nee na nangam loolu nag lu baax la lu am njariñ la waaye boo ko xamee mën nga koo dimbali ko rek xool li xew ci sa jamono nga wutal koy àtte te àtte yi dellu ci alquran dellu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bàyyi xel ne boroom xam-xam ya doon àtte loola lañ doon tuddee gàmmu ca seeni réew ak seeni jamono ak lii xew tey wuute nañ lool bari na ko bonal gàmmu lam gisoon ci jamonoom ba ne lii baaxut bi daala ak li ngay gis yow tey sore nañ bari na ko baaxal borom xam-xam bu wax ci gàmmu soññee ca lam gisoon xam ko mu tudd gàmmu ak lii xew tey bokkuñu ndax lii xew tey du benn mbir ay mbir yu baree bari la bu dee Sénégal nag man jàpp na ne 2026 jii dëkk gàmmu yi nag daa bari ci réew mi alhamdulillahi rabbil alamin jumtukaayu xarala ak jokkoo yi tax na nit mën a toog demul dikkul waaye teew ci barab yu bare bari di xam la fay xew moo tax ren jii ku xool gàmmu yi ci dëkk yu bare bari ci Sénégal dëkk yu mag ak yu ndaw yu siiw ak yu siiwul gis nga xeeti gàmmu yu bare bari gis nga ñuy jaamu yàlla nekk ci lu baax waaye gis nga it ñu nekk ci mbóosóor ak i caaxaan yu metti caaxaan yi nag bari lool man mosuma xam ci réew mi gàmmu gu bari ay caaxaan comme gàmmu ren gii gannaaw biñ xoolee barab yu baree bari
déglu yenn waxtaan ya gis yenn xew-xew ya. réew mi am na ñoo xam ne li ñuy tuddee gàmmu nañ koy dundalee ñenn ñi ay jullee ki ñaan la ña ngay kàbbaar ak sëlmal rek ay rakk ña ngay tàllal seen loxo di woo seen borom di teewlu seeni soxlaay bopp ak soxlaay kuñ bëgg a ñaanal ci loolu la ñuy fanaan ci loolu la ñuy nekk ba fa seen man-man yem. am na ñoo xam seen gàmmu yëpp lii la mën naa am sax jóguñ dem ci benn barab ñu ngi koy dundal ci seen biir kër ya ca seen biir néeg ya loola mooy seen gàmmu. nga gis ñu daje ubbi dunduk yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ko nafar ak di ko fàttalante ci njàngalem lislaam mu leer mu wér tuddee loolu gàmmu. gis ñoo xam ne ñoom seen gàmmu yëpp mooy salaatu ala nabi dañuy baril di julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam fanaanoo ko wala baril ko ci bëccëg bi guddi gi kam seen kattan. ñenn ña nga ca ñam ya génne alal ju baree bari di ko joxe ak di lele aw ñam ngir yàlla tuddee ko gàmmu. ñii ña nga ca duruus ya conférence ya xool nañ jamono ji lum laaj ci waxtaan ñu jël tomb yu méngoog moom wala ñu ubbi dunduk yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak gane àddunaam ak la ca feeñ aw askanam ak ay bokkam ay jaar-jaaram ay jalooreem ay mujizaatam ay jikkoom yu màgg loolu la ñuy waxtaane tuddee ko gàmmu. gisit ñoo xam ne dañuy dajale ay góor ak jigéen di wax ay mbóosóor di tëb di dal ñii di tëgg ñii di fecc yu metti loola lañ tuddee gàmmu. gis ñu topp jigéen joo xam ne toogaayam mooy toogin wa gën a ñaaw ca tooginu jigéen lu bari ci awraam di feeñ nam mel lislaam gërëmut ca dara diine yàlla ji xamut ca dara ànd ak ay góor a nga ko war ak i jigéen jaxasoo di waye ka fecc di wax ay neen loola la ñuy tuddee gàmmu. gis ñoo xam ne it la ñuy wax seen mbiri bopp la wala seeni xuloo seen digganteeg seen bokk la wala nga xam la ñuy wax daanaka yitteelu toon kenn ku dul ñoom ak ñañ ko seqal doyoon nañu daje ñoom ci seen biir néeg tëju xuloo seeni xuloo wala ñu daje seeni ëtt waxtaane ko. waaw léegi jëf yu wuute nii ku ko bëgg a jooyal benn at ne baax na wala baaxut déedéet moo tax da ngay xool kii ne man damay gàmm xool li muy def rek mën naa li ngay gis yëpp sunna la lu baax la nga xool keneen ko xam ne boo xoolee la ngay gis yëpp safaan la waaye kii baax na kee baaxul bii baax na bee baaxul loolu mooy dëgg ku leen boole benn àtte juum. moo tax boo delloo nag ci mbindum borom xam-xami lislaam yeeg seenum jàngale li ñu wax ci gàmmu ñi ci bind ay téere jagleel ko gàmmu wala ñu ñëw ci masla mi leeral ko ci seeni téere dellu ca yeneen masla ya boo gisee benn bu la wax ne gàmmu bidaa la ak di ko bonal foo ko fekk na comme mën a doon ko wax loolu boo ko jàngee ba noppi mën ngaa jàng ca peggam fukki boroomi xam-xam ba mu waxee fukk nag maa ngi jublu rek lim bu bari lool yu ko ëpp xam-xam ak wàccuwaay foofu ci diine ji baaxal gàmmu lool soññee ca lool loolu mooy dëgg. waaye nga bàyyi xel lañ waxoon ñoom ku ne lam gisoon jamonoom nit ña tuddee ko gàmmu ba mu joxe ateem ndax loola mooy li xew ci sa jamono yow nun de bu dee sunu réew mi li ñuy gis ay mbir yu baree bari la yenn yi ñaawteef yeeg mooy yàlla geeg caaxaan yeeg mbóosóor mi bari na ci lool yenn ya rafet ga foo ko takk weesu na ko am na ñooñ seen gàmmu ña ngay kañ di way di tagg ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam am na nag jullit ñu àgg ci waye di jàpp ne way yonentoog tagg yonent loolu amul njariñ subhanallah yonent yàlla Muhammad ay saxaabaam ña mën a way ci ñoom dañ ko doon way di ko tagg muy bég di leen ca bégal aw yiw loolu nekkoon lu am njariñ ci yonent beeg saxaabaam yaag ci lislaam ji yëpp kon way yonentu dafa bokk ci sunna bul fàtte ne sunna dafa am xawliya sunna boo xam ne sunna su wax la ñu mën caa jëlee
juróomi attey sharia yëpp man caa jëlee ak war wala ak sopp wala ak dagan wala ak sib wala ak xaram gannaaw ga am sunna fi'liya sunna soo xam ne jëfi yonentu la sallallahu alayhi wa sallam ñu mën caa jëlee ñaar ci juróomi attey sharia yooyu muy sopp ak dagan rek am sunna boo xam ne sunna taqririya la benn at lañ ci mën a jëlee te mooy ak dagan kon way yonent bi ci ay bayit ak yëkkati sa kàddu di ko way muy dégg mbooloo mi di dégg loolu sunna taqririya la sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko boo xoolee Sénégal ren ci gàmm yi day gis naa gàmm goo xam ne aka neexoon nguur wala ku am doole ja mboolem rajo yi ne ci réew mi ak lu ñu sori lu ñu ruqe lu seen programme mën a doon mboolem télé yeeg site internet yeeg jumtukaay yi jotle wax yépp aka neexoon ñëpp defoon direct waxtaan woowa nga xam ne ca waxtu woowa fu nit ne ci Sénégal rajo boo jàpp télé boo ubbi site internet boo dugg waxukaay boo déglu rek kàddu yooyu ngay déglu Sëriñ Abdul Aziz Touré ca Fass Touré mbooloom jullit ma dajee ca biir jumaa ja jotaay bu fees dell ki njariñ lépp di ay jàngale waxtaane lislaam gannaaw ba mu waxee gàmmu ak atteem ak wuuti yi ci nekk waaye waxtaanu ku ràññee ku ñor ku xam ñi muy waxal waaye ku xam diine di tànn la ca gën a wér mu di leen ko indil di leen ko jox ca nam gën a leere ba noppi nag waxtaan wu ànd ak maandu ak jub mucc ci mboolem xeeti parparloo Sénégal gi ak bari ay boroomi xam-xam ak bari ñuy wax lu am njariñ waaye ak bari ñooñ seeni wax nag dafa tënku dafa am kuréel gu ko tax a jóg ñeneen ña day mel ni la cay seen yoon du bari lool bari waa na koy wax ju am solo la muy baax la muy am solo yépp moom kuréelam lay waxal am na lum jubloo tabaxam daal lay gën a taaral wala moom lay gën a dëgëral wala moom lay gën a yaatal gis sax koo xam ne waxam ak njàngaleem yépp moom yeneen tabax la bëgg ñaawal ñoom la bëgg màbbu daaneel leen waaye moom de yàlla musal na ko ci loolu waxtaan wi jullit yépp ko mën a déglu jariñu ci gis ci seen bopp kenn du am benn yëg-yëgu ne waxtaan wi waa diw ñoo ko moom te pourtant moom mi waxtaan de bu ko neexoon def ni ñu baree bari waxtaanee way juram ndax way juram boroom xam-xam la bu bind lu baree bari way xasida yu bari ca na way gën a taaroo gën a wére jàngale lu bari yare lu bari am jaar-jaar yu rëy ñu mën a waxtaan lu bari ci dundam mu doon jariñ comme jaar-jaari nit ñu baax ñëpp ànd ak loolu yëpp nag moom tànn na di wax ci turu lislaam kàddu goo xam ne mën naa wecc kàddoo képp ku bëgg a wax ak ay jullit ngir yàlla moo tax bu loolu amoon waxtaanu mel noonu nit ñëpp di ko déglu ci mboolem rajo boo jàpp rek moom nga fay fekk télé boo dem fekk ko fa waxukaay boo laal rek fekk ko fa wallahi kon dana wuutu ñu bari ñoo xam ne amoon nañ yéene wax ak ñi leen di wuy si wax ju mel nii te mën naa am mëneewuñ ko ni mën naa am jekkoowuñ ko ni yàlla na yàlla fay ko yàlla dëgëral ko te bëril kàddu yu ni mel ci réew mi ak ñu ko soxla jotaay boo xam ne lépp jàngale la ña nga ca biir néegub yàlla ba bu amee ñuy waxtaan sax mu yeddal leen fàttali leen jàngal leen xamal leen war maay jàkk ak yan kàddu moo fa war a jib ak yu fa war a jib dëgg-dëgg jotaay bu rëy boo xam ne jàpp naa ne lépp ko képp ku ma wax ne gàmmu nangam ba dégg lu mel noona da nga xam ne sa nangam yooyu nga doon wax ci gàmmu di lii moom sori na ko lool aw yiw rek nga fi dégg moom nga fi gis kon atteb gàmmu ngi noonu xoolal rek ña koy def ak nañ ko defee bu la tur wi yitteel xoolal tur wa lam ëmb lan la ña nga xam ne seen gàmmu yëpp ña ngay góorgóorlu ca seeni jaamu yàlla seeni ñaan seeni azkar seeni salawaat seeni allahu akbar assalaamu aleykum seen alquran seen way yonentu sallallahu alayhi wa sallam amul ay jaxasoo amul waxi mboosóor loola aw yiw la ña nga xam ne seen gàmmu ay tombe xam-xam lañ ubbi ay buntu yu rëy di ko jàngalante ka fàttaliwante nit ñi di ca jariñu loola aw yiw la
képp ku jàpp ne loolu bidaa la ngir baatu gàmm bi ngay dégg wallahi da ngaa xamul da sa xam-xam moo gàtt wala nga nekk ci parparloo gu bon gu nëbbu sab xol dox diggam ak dëgg. mbokk yi xanaa seetlu leen weeru koor bu jotee julliti àdduna bi yépp dog nañ alquran téere bi yàlla bi nga xam ne buy weeru koor commencé xam nañ guddi gu njëkk gi limu rakka yañ ca war a naafila ak rakka bu ne imaam ba lan la ca war a jàng doonte commencé gul xam guddeeg juróom-ñetteel ga guddeeg fukk ak ñaar fukk ak ñett fukk ak ñeent guddi yëpp lan lañ ca war a jàng robo ba fan lay commencé fan la yem waaw ndax loolu yonent doog fi bàyyi wala kenn ci ay saxaabaam déedéet te tey jullit ñëpp ñoo ci maase tàmbalee ko ci almasjidul xaram ca Kaaba ga dem ca almasjidul nabawi dem Qudsu dem ci aalamul islaami bi yëpp wa kadhalika gàmmo noonu la yaatoo ci al aalamul islaami bi yëpp nga xam ne boo demee ba Makka wala Madina sax mbooloom jullit mu baree bari dañuy tàmm umra ji ci jamono yooya ngir gàmmu fekk leen fa ñu mën ko faa dundalee rawat na ren yi nga xam ne boroom xam-xam ya ca jumaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundal nañ weer wi ci ay waxtaan yu rëy fàttaliwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akum jàngale loolu lu baax la waaw ca pegg ma nag nga gis mbooloo yoo xam ne ñoom kilifa yu mag a mag ca ña leen topp gëm leen ña ngay fecc mu rëy ay góor ak jigéen a nga jaxasoo di wax ay neen gis daal ay majaalisu shaqaawa yu baree bari na jotaay ba bindoo rek majlisu shaqaawa taxaw na ba noppi bàkkaar ya ma nga mel ni taw ngir jaxasoo ga ngir mbóosóor mañ fa nekkee ak ñàkk xam nga ak ñàkk ràññee ga waxtaan ci diine du ñëpp ko war a def am na ñooñ nag moom daanaka diine yitteelul leen la ñuy wax moom seen mbiri bopp la yeneen ak yeneen la waaye am na sax ku diine yitteel lan lay waxtaanee ndax lum xam la mu leer ko di lu wér wala xaati bu laylin koy taxan guddi la di forgu lu baax ak lu bon di sotti lépp di jox nit ñi muy am jaxasa ki lënt gis koo xam ne la muy wax moom ab xuloo la wala ay tooñ la ak yeneen yoo xam ne yéen a ma ko gën a xam moo tax ñu war di moytu jooyal benn at rek ne lii bidaa la waaw xanaa yow mii wax ne gàmmu bidaa la ñi moo fekk boog ku julli gee toog di naafila jëm fajar wala di naafila ba fa manam yem mu yegg fa wala muy tudd yàlla wala muy jàngal Quraan wala ma ngay teewlu di ñaan yàlla wala ma ngay salaatu ala nabi nga ne ko da ngay def bidaa te yow wóor na ne loolu yiw la wu lislaam gërëm soññee ca lool kenn sañu koo tere kenn ci benn bés lu dagan la ci guddeeg bëccëg yi ci at mi yëpp loolu kooku noo koy waxee li ngay def bidaa la waaw ki toog di jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di jàngal jullit ñi seen diine nag ca nam gën a matee gën a leer xanaa ñi moo ko wax li ngay def bidaa la ndax guddi gi nga ko def tey yow mi bëgg a fekk lu dagan lu weesu dagan waaye lu lislaam gërëm soññee ca lool nga bëgg koo tere ci benn guddi ngir dañ koo tuddee baatu gàmmu yow yaa nekk ci réer xamoo li ngay wax wala yaa nekk ci parparloog yow daal yaa nga bokk ca giir ga buñ jubee nga jub buñ bewee nga bew buñ réeree nga réer imma googu nag jullit da ko war a weesu da ko war a jomb rawat na ku ñuy di tudd xam-xam nga nekk kilifa ci aw nit ñi nag ñoo war a góorgóorlu am ak ràññee ci lu jara sonn ak li ñuy sonn te njariñ nekkut ca bariwaana kuy toggoo coona bàyyee ko ci barab yu sori jëm ci barab bu sori te bu demee ba yegg lam fay nekkee yëpp ndax jaroon na muy jóg bu dee dégloog seetaan lu baax ak ni yàlla tàggatee jamono ji moos jàppandal jegeel li sori woon mu mënoon a toog ca biir këram ca biir néegam lum bëgg a déglu ca lay xew ca xew-xew ba mu mën koo déglu ca nam gën a leere lum bëgg a gis ko moo tax loolu boobu bu la ko yàlla xewlee nga bàyyi xewlu yàlla googu teg sa bopp coonaab jóg bay mbir yu bare bari rek yoo xam ne bàyyi nga mën naa am gënul ci yow waaye dem di jànkuwante ki coonaa ki jafe-jafe wala sax nga dem ci barab boo xam ne la fay xew yëpp wallahul mustaan mën naa am yiw nekkut ca safaan baa gën a bari njariñ la loolu nit ñi nañ ko jomb
léeg-léeg nga gis koy soññee ci gàmmu wala lu dul gàmmu dajale mboolum jullit ne da leen di soññi nañ yokk góorgóorlu ci lan ci jaamu yàlla déedéet ci jàngi xam seen diine déedéet ci fonk seeni wayjur déedéet ci am jom liggéey yor seen kër déedéet soññee bi yépp ci nañ ma indil seen alal indil leen ma seeni nangam defal leen ma nangam wax ja la muy bari sama wayjur sama maam sama bopp nga xam ne kii tabax àddunaam jaral na ko yàq diine yi sax aw nit parce que ñii woo nit ñi di leen fecc loo ko mooy loo yàlla tuddee ko diine solal ko mbubam diine di ko wooyee turu diine bëgg tabax seen àdduna rek moo leen jaral ñuy yàq diine yu ñeneen yàqaale sax àddunaay ñeneen te loolu doye di gu jéggi dayo la doomu aadama bu dara desut lu dul topp bànneex mënoon naa toppi bànneexu boppam waaye topp bànneexi keneen jaral ko mu perte àddunaam perte àllaaxiram loolu nit ku nite yàlla may la xel waroo ko woon a nangu réew mi nag pexe yi ak naxante yi lëndëmali daf fee bari yaatu fi lool léeg-léeg sax am ku taal làmp mel ni day leeral day fàttale day delloo ci njub waaye sa dëgg-dëgg boo xoolee rek gis ne moom it ca boppam rek la jëm day yokk ak lëndëm yokk ay naxante yokk yeneen ak yeneen ngir jariñoo nit ñi rek xew-xew yi am na lu xorom lu ci xew bari waa na ko bax woote jotee ba muy woote xew-xewam da doon soññee ñi ngi woo waa dëkk sangam bawuñ kenn ñi ngi woo góor ak jigéen mag ak ndaw di fàttali rek di soññee te wallahi bu bés ba jotee moom day tëj buntam ñam woo ba ñëw buñ ko bëggee gis du jàppandi lan lañuy lekk yoonam nekkut ca ma nga tëju ak ñam bëgg a tëjul ña ca des nag ma nga teg sax ay ponkal ci buntu ba ñu dox diggam ak moom ku fa waye di sax boo amul sens ñu gaañ la wala ñu duma la waaw doo xool loolu ku la woo ñëwal nga ñëw mu tëj buntam tegal lam ponkal mënoo koo jéggi mënoo koo gis mënoo yegg ci moom lan nga fay def sëriñ bi kuy woote bu matale baxoo kenn ubbil say buntu ku ñëw gis la gis lu gu matale waaye fii da ngay tànn di segg kan ngay dalal la kan ngay tëjal say buntu woote ba it daa waroon demee noonu dong ña nga bëgg a dalal dong nga jokkoo ak ñoom woo leen ñi ci des seen yoon bañ caa nekk waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp muur seeni xel di dund ci ak lëndëm ak neen goo xam ne coono bu bare bari lañ ciy jànkuwanteel te du leen jëriñ tey du leen jëriñ ëllëg yàlla nañu yàlla musal ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu